kon suñu jëlee 30 di valeur numérique grammaticale bu arafu laam ñaari laam yi ne ci biir turu allah subhanahu wa taala dañuy jox 30 ñaari yoon kon mbooleemi juróom-ñaari asamaan yi ak juróom-ñaari suuf yi valeur numérique 30 ñaari yoon yum ñu jox ci biir turub allah subhanahu wa taala dañuy seede teg ci nekk en nette connexion ak 56 di mbooleemi aaya yi ne ci biir saaru almuddasir ki mbubboo manto ndax suñu defee multiplication 56 di mbooleemi aaya saaru almuddasir ki mbubboo manto dañuy daldi am 5 fois 6 égale 30 ñu daldi am 30 valeur numérique grammaticale arafu laam bu ne ci biir turub allah subhanahu wa taala dañu jox juróom-ñaari asamaan yi ak juróom-ñaari suuf yi kon juróom-ñaari asamaan yi ak juróom-ñaari suuf yi ak seen valeur numérique grammaticale 30 ñaari yoon yu ñu jox ci biir turub allah subhanahu wa taala dañuy seede itam position 74 di numéro saaru almuddasir ki mbubboo manto ci biir alquraanul karim ndax suñu defee multiplication 74 dañuy daldi am 7 fois 4 moo ñuy jox 28 suñu boolee 74 dañuy daldi am 7 plus 4 moo ñuy jox 11 suñu boolee 11 dañuy daldi am 1 plus 1 moo ñuy jox 2 suñu boolee 28 ak 2 moo ñuy jox 28 plus 2 égale 30 kon juróom-ñaari asamaan yi ak juróom-ñaari suuf yi ñoo ngi nekk en nette connexion ak allah subhanahu wa taala moom mi leen sàkk ndaxte valeur numérique 56 di mbooleemi aaya di kàddub yàlla suñu boroom ci biir saaru almuddasir ki mbubboo manto dafa ñuy jox valeur numérique 30 benn yoon ginnaaw bi ñu defee multiplication 56 ak valeur numérique 30 ñaareeli yoon ginnaaw bi ñu defee multiplication ak addition 74 di numéro saaru almuddasir ki mbubboo manto kon yàlla suñu boroom mi ngi ñuy seede ni mooy wax ci biir saar numéro 30 ar-rum waa rom ci biir alquraanul karim comme ni ñu koy seedee valeur numérique 30 ginnaaw bi ñu defee multiplication 56 di mbooleemi aaya saaru almuddasir ki mbubboo manto comme ni ñu koy seedee valeur numérique 30 ginnaaw bi ñu defee multiplication ak addition 74 di numéro saaru almuddasir ki mbubboo manto comme ni ñu koy seedee juróom-ñaari asamaan yi ak juróom-ñaari suuf yi ak seen valeur numérique grammaticale 30 ci biir turu allah subhanahu wa taala kon suñu boolee 30 bi ñu multiplication ak addition 74 jox di numéro saaru almuddasir ki mbubboo manto ak 30 bi ñu multiplication 56 jox di mboolemi aaya saaru almuddasir ki mbubboo manto dañuy daldi am 30 plus 30 moo ñuy jox 60 mu daldi ñuy jox 60 di mboolemi aaya saaru ar-rum waa rom kon allah subhanahu wa taala moo ngi ñuy seede ni mboolemi 60 aaya saaru ar-rum waa rom kàddoom bu sell la ndaxte itam suñu boolee valeur numérique grammaticale 30 bi ñu juróom-ñaari asamaan yi ak juróom-ñaari suuf yi di jox yi ne ci biir turu allah subhanahu wa taala dañuy daldi am 30 plus 30 moo ñuy jox 60 ñu daldi am mbooleemi 60 aaya yi ne ci biir saaru ar-rum waa rom kon juróom-ñaari asamaan yi ak juróom-ñaari suuf yi ne ci biir turu allah subhanahu wa taala ak seen valeur numérique grammaticale 30 ñoo ngi ñuy seede ni allah seen boroom mi leen sàkk mooy wax ci mboolemi 60 aaya yi ne ci saaru ar-rum waa rom ndaxte itam suñu boolee 30 di taxawin bi saaru ar-rum waa rom taxaw ci biir alquraanul karim ak 84 di taxawin bi saaru ar-rum waa rom taxaw bala gàddaay bi dañuy daldi am 30 plus 84 moo ñuy jox 114 ñu daldi am mbooleemi 114 saaru alquraanul karim di kàddu bu sell bu allah suñu boroom kon itam jëmu doomu aadama bu ne di ñu jox valeur numérique 114 moo ngi seede ni yàlla mi ko sàkk mooy wax ndaxte itam suñu boolee 30 60 ak 84 di ñetti valeur numérique yi ne ci biir saaru ar-rum waa rom dañuy daldi am 30 plus 60 plus 84 moo ñuy jox 174 suñu defee multiplication wu 1 ak 74
dañuy daldi am 74 di position bi Allah subhanahu wa taala taxaw ci biir alphabet arab ak ci biir alphabet nasaraan. kon jàngaleen saaru ar-Rum waa Rom ndax ngeen xam li ci yàlla suñu boroom wax. kon surat ar-Rum waa Rom daf ñuy digal ñu xaaj arafu m bi ne ci biir turu Adam alayhi salaam ci ñaari tomb yi. lu waral ci ñaari tomb yi ndaxte suñu xaajee arafu m bi ne ci biir turu Adam alayhi salaam ci ñaari tomb yi dañuy daldi am exactement chiffre romain maanaam chiffre yi waa Rom daan jëfandikoo bu njëkk. kon suñu jëlee alif wala chiffre 1 bi ne suñu càmmoñ ak arafu v bi ñu arafu m ci nasaraan di jox, suñu demee ci biir chiffre romain di chiffre waa Rom daf ñuy jox 4. kon alif wala 1 bi ne suñu càmmoñ ak arafu v bi ñu arafu m bi di jox daf ñuy jox 4. kon chiffre 4 bi ñu am suñu ko taqalee ak alif wala 1 bi ne suñu ndeyjoor dañuy jox 41. suñu jëlee bi yoon arafu v ak alif wala 1 bi ne suñu ndeyjoor bi ñu arafu m bi di jox, suñu demee ci biir chiffre romain di chiffre waa Rom daf ñuy jox 6. kon alif bi ne suñu càmmoñ ak chiffre 6 bi ñu am suñ leen taqalee dañuy jox 16. kon arafu m ci nasaraan daf ñuy jox 41 ak 16. kon arafu m ci nasaraan daf ñuy jox valeur numérique 141 benn yoon, jox ñu itam valeur numérique 141 ñaareeli yoon. kon arafu m ci nasaraan daf ñuy seede ñaari yoon valeur numérique 141 yi ñu ñetti araf yi jiitu ci turu Adam alayhi salaam di jox. kon arafu m bi ne ci turu Adam alayhi salaam dafa nekk en nette connexion ak yeneen ñetti araf yi ko jiitu. kon arafu m ci nasaraan valeur numérique 141 bim ñu jox benn yoon ak valeur numérique 141 bim ñu jox ñaareeli yoon dafa ñuy seede saar numéro 114 annaas doomu aadama yi. ndaxte comme ni ñu ko gisee suñu vidéo bi wees suñu boolee 114 ak 6 ak 21 di ñetti nombre yi ñu saaru annaas doomu aadama yi di jox, dañuy daldi am 114 plus 21 plus 6 moo ñuy jox 141. suñu jàngee 16 bi ñu arafu m bi jox suñu ndeyjoor jëm suñu wàllu càmmoñ dañuy daldi am 61. kon arafu m ci nasaraan daf ñuy jox 41 ak 61. ñu daldi am 114 saaru alquraanul karim waxu yàlla bu sell suñu boroom. ñu amaale itam saar numéro 114 annaas doomu aadama yi. ñu amaale itam jëmmu doomu aadama bu ay cëram mat bu ne suñu jëlee bopp bi dënn bi ba ci ndigg li ak ñeenti cër yi di ñu jox 114. suñu jàngee bi yoon 41 bi ñu arafu m nasaraan bi jox suñu ndeyjoor jëm suñu wàllu càmmoñ dañuy daldi am 14 ak 16. dafa ñuy jox 114 ñaareeli yoon di seede lépp li ñu jot a wax. chiffre 6 bi des bi ñu arafu m nasaraan bi jox dafa ñuy jox directement 6 aaya yi ne ci saar numéro 114 annaas doomu aadama yi. kon suñu boolee 114 ba noppi teg ci 6 bi ñu arafu m nasaraan bi jox dañuy daldi am 1 plus 1 plus 4 moo ñuy jox 6 plus 6 moo ñuy jox 12. suñu jàngee 12 suñu wàllu ndeyjoor jëm suñu wàllu càmmoñ daf ñuy jox 21 position bi saaru annaas doomu aadama yi taxaw balaa gàddaay bi. kon suñu boolee 141 ak 6 bi ñu arafu m nasaraan bi jox dañuy daldi am 141 plus 6 moo ñuy jox 147. suñu defee multiplication 1 ak 47 dañuy daldi am 47. suñu jàngee 47 suñu ndeyjoor jëm suñu wàllu càmmoñ dañuy daldi am 74 di benn position bi Allah subhanahu wa taala taxaw ci biir alphabet arab ak alphabet nasaraan. kon suñu defee multiplication 41 bi ñu am nasaraan bi jox dañuy daldi am 4 fois 1 moo ñuy jox 4. suñu boolee 16 bi ñu am nasaraan bi jox dañuy daldi am 1 plus 6 moo ñuy jox 7. ñaari résultat yi ñu am nasaraan bi jox dañuy jox 74
suñu jàngee ci suuf jëm ci kaw. ñu daldi am 74 di benn position bi Allah subhanahu wa taala taxaw ci biir alphabet arab ak ci biir alphabet nasaraan. dañuy am itam 74 position bi saaru almuddasir ki mbubboo manto taxaw ci biir alquraanul karim. kon suñu boole 41 bi ñu am nasaraan bi jox dañuy daldi am 4 plus 1 moo ñuy jox 5. suñu defee multiplication 16 bi ñu am nasaraan bi jox dañuy daldi am 1 fois 6 moo ñuy jox 6. ñaari résultat yi ñu am nasaraan bi jox dañuy jox 56 suñu jàngee ci kaw jëm ci suuf. ñu daldi am 56 di mboolemi aaya yi ne ci saaru almuddasir ki mbubboo manto. kon turu adam alayhi salaam dafa nekk en net connexion teg ci dolli di seede Allah subhanahu wa taala mi ko sàkk. kon arafu m nasaraan day tënk teg ci di seede lépp li ñu jota wax ci suñu vidéo yi wees. kon suñu jëlee alif wala 1 bi ne ci suñu ndeyjoor dem tëj ubbeeku arafu v bi ñu m nasaraan bi jox. arafu m nasaraan daf ñuy jox alif ak arafu xaa arab bu dëpp. suñu wëlbatiwee arafu xaa arab bi dëpp. arafu m nasaraan daf ñuy jox alif ak xaa ci arab. ñu daldi am alif ak xaa yi ne en net connexion ci turu Allah subhanahu wa taala. ñu daldi am alif ak xaa yi ne ci buntu kaaba gi di néegub Allah subhanahu wa taala. ñu daldi am alif ak xaa yi ne ci arafu kaa ci nasaraan ci turu kaaba gi ci nasaraan. kon suñu jëlee alif wala 1 bi teg ko ci suufu arafu xaa bi ci suñu wàllu càmmoñ. arafu m ci nasaraan daf ñuy jox arafu miim ci arab. li ko waral mooy arafu m ci nasaraan dafa ubbeeku. arafu miim arab dafa tëju. comme ni arafu xaa ci arab tëjoo. arafu ash ci nasaraan ubbeeku. kon arafu m ci nasaraan ak arafu miim ci arab ñoo bokk même valeur numérique bokk taxawin bokk itam ni ñu bindoo. ndaxte suñu jëlee arafu miim arab ubbi ko dafa ñuy jox arafu m ci nasaraan. kon arafu miim ci arab mooy arafu m ci nasaraan égal 24. gis nañu ni suñu wëlbatee ñaari arafu laam yi ne ci turu Allah subhanahu wa taala jële ci suuf jëm ci kaw. dañuy am chiffre 7 ñaari yoon dañuy jox juróom-ñaari asamaan ak juróom-ñaari suuf yi yàlla suñu boroom sàkk. suñu boolee ñaari chiffre 7 yi ñuy jox juróom-ñaari asamaan yi ak juróom-ñaari suuf yi dañuy daldi am 7 plus 7 moo ñuy jox 14. kon ñaari chiffre 7 yi ne ci turu Allah subhanahu wa taala di juróom-ñaari asamaan yi ak juróom-ñaari suuf yi dañuy jox 14. ñu daldi am mbooleemi 114 saaru alquraanul karim kàddu bu sell bu yàlla suñu boroom. kon Allah subhanahu wa taala moo ngi ñuy seede ni 114 saaru alquraanul karim yi ne ci diggu turam ni alquraan kàddoom bu sell la. kon Allah subhanahu wa taala moo ngi ñuy seede ci diggi turam ni moo sàkk adam alayhi salaam ak bépp doomu aadama. ndaxte valeur numérique 141 bi ñu ñetti araf yi jiitu ci turu adam alayhi salaam di jox dafa nekk en net connexion ci biir turu Allah subhanahu wa taala nekk itam en net connexion ak 114 saaru alquraanul karim yi. kon Allah subhanahu wa taala bi ñuy seede ni moom rekk moo sàkk juróom-ñaari asamaan yi ak juróom-ñaari suuf yi ak valeur numérique 177 ci biir turam. booba lañuy seede ni 114 saaru alquraanul karim yi kàddoom bu sell la. booba lañuy seede itam ni moo sàkk bépp doomu aadama ca adam alayhi salaam. kon dañuy daldi am benn ci valeur numérique 1141 li muy tekki ci biir turu Allah subhanahu wa taala. ñu am itam benn ci valeur numérique 1411 li muy tekki di lecture opposée 1141. gis nañu ni arafu m ci nasaraan mooy arafu miim ci arab. gis nañu itam arafu m nasaraan daf ñuy jox chiffre romain. kon m ci nasaraan mooy miim ci arab ñu ñuy jox chiffre romain. kon suñu demee ci chiffre romain arafu m occidental daf ñuy jox 1000.
kon arafu m nasaraan bi ne ci turu adam alayhi salaam daf ñuy jox 1000. kon suñu boolee 1000 bi ñu arafu m bi jox ci chiffre romain ak 141 bi ñu ñetti araf yi jiitu ci turu adam alayhi salaam di jox, dañuy daldi am 1000 plus 141 égale 1141. kon turu adam alayhi salaam daf ñuy jox valeur numérique 1141. ñu daldi am exactement valeur numérique 1141 yi ne ci biir turu allah subhanahu wa taala. suñu jàngee 1141 bi ñu turu adam di jox alayhi salaam suñu ndeyjoor jëm suñu wàllu càmmoñ, dañuy daldi am exactement valeur numérique 1411 yi ne ci biir turu allah subhanahu wa taala. ci làkku français ñoo ngi wax adam, kon araf bi mujj mooy araf bi ñuy wax n ci nasaraan. ci làkku italien ñoo ngi wax adamo, kon araf bi mujj mooy araf bi ñuy wax o ci nasaraan. kon mbokk yi ñu ngi koy daldi yemale fii di leen jox rendez-vous ci suñu 5e vidéo incha allah. wa sallallahu taala ala seydina wa maulana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima. jërëjëf cheikh ahmadu bamba fépp xadim rasul borom xam-xam fa yàlla. jaaraama maam cheikh ibrahima fall. jërëjëfe sëriñ fallu. nuurun ala nuur. leer ci biir leer. yahdillahu li nuurihi man yasha. allah mooy tànn ki ko neex tàbbi ko ci biir leeram. assalaamu aleykum.